salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi loolu ñu ngi baax di ziara di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal bokk ci ñëkk a jot te di ko yaatal bu baax a baax jaa ngeen jëf. foofu nag dafay waxee njëriñul ayatul kifaaya daa am ay laaya ci alxuraan yooyu tudde ayatul kifaaya mooy laay yi nga xam ne day am wa kafa billahi wala fa sa yakfikahumullah bokk na ci ak wa kafallaahu yooyu dañ ko indi sax yooyu nag nee na njëriñ yi bokk na ci yom bu mu ci njëkk a tudd mooy ku ko jàng buy tëdd ñetti yoon man qaraa hinda nawmi salaasan ñetti yoon la koy jàng te ànd ak te jubloo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko gis ci ay nelaw ci sàttum nee na mu ànd ak laab gu mat sëkk ànd ak sellal gu mat sëkk bu ñaareel bi mu ne ku ko jàngal ku tawat koo xam ne daa jàng tifli ko ku tawat dana wér ca tawat ja wala mettit ba moom woyof toll deñ tawat yi dana deñ daal wala mettit ba bu dee lu metti la mettit ba dana deñ nee na ku ko jàng juróom ñaar fukki yoon fekk daa nekk ci musiba tar-tar aana caakok sell njàng mu sell yàlla dana ko musal ca musiba yooyu mu ne it wa man araada al ganiya fal yaqra xaqiba kulli salaatin 70 marra ku bëgg am kawam alal na koy bari la jàng saa yu jullee farata ba noppi juróom ñaar fukki yoon 70 fois ku bëgg a jàkkaarloog buur àdduna wala kilifa ga àdduna rek mel ne muy sàkku ci moom dara na ko jàng fukki yoon ak juróom-ñaar dem fu ko neex bu àggee ka mu jëm dana ko warmaal dana ko jox wàcc waaye koo xam ne daa am nag boobu mooy mujjantal bi ci njariñ yi daa am ab xulowaale boo xam ne ku mu joteel te kooka am doole lool bëgg koo lor saa yu bëgg a jàkkaarloo moom na ko jàng ñeenti yoon kooku du ko mënal dara laaye moo nekk noonu wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira wa kafa billahi hasiba wa kafa billahi wakila wa kafa bi rabbika haadiya wa nasira wa kafa bi rabbika bi dunubi ibadihi xabiran basira wa kafa allahu almuminina xitaal wa kaana allahu qawiyan aziza fa sa yakfikahumullahu huwa samiul alim bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi loolu ñu ngi baax di ziara di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal bokk ci ñëkk a jot te di ko yaatal bu baax a baax jaa ngeen jëf.